ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal sayxi Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko xaadimur rasul ma jug te xam leeti fi mbër ya daa jëfal sayxi Omar bam sant leen fab seeni mbir dégg nañ lool de. ba yàlla dégg nañ lool kontaan. bari ngeen di ma tax ma leen ginnaaw. xale balaa wan la ginnaaw xale. balaa ay wan la ginnaaw. ndaxte wax dëgg yàlla day. ñett ma ñëwal tey. maa moom war mu nuyu ci kër. sëñ Abdou mu nuyu ci doomam. sëñ Malick mu nuyu jël. waaw loolu am na. dégg nañ lool. mbég mi dina fi raw la. mbég mi dana fi raw. maa ñaan sëñ ma ne waaye ñu wuti yàlla na ko jàpp. waaye léegi yàlla na ko añee. sëñ ma mën na ko. sëñ bi ma ne sëñ naa sëñ naa ma mën na ko. waaw bu soobee na ngeen de. ana jigéen ñi bàttal bi. maa kan tam fi. noonu kan. ngeen def ak coono yi. alhamdulilah. noonu kan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi sëñ Mbacke sëñ bi wax ne tànk yi nga xam ne ñëw na ko ñu tànk siyaar ak nem ku leen ci njaboot bi xam na ne mbooleen njaboot suñu mat njabootam la waaye wala fi dafa wax ne tànk bu nekk jàppal ci yëg na ñaari yëg-yëg ak ñaari pas-pas yoo xamante bi umpaliwul ne benn bu ci nekk am nga ci taxawaay bu ràññeeku mooy benn bala moo doon sëñ Omar digganteem ak sëñ Abdou bi xale ko sëñ Abdou ni nga taxawee ci kër sëñ Abdou bi tàmbalee ko ci sëñ bay xëri ba ci moom rawatina tamit bi mu nekkee sëñ Omar boolem taxawaay boo taxawaay ci fédération bi te pas-pas boo ci am yëg na ko ba tax na jataayam bii bu sañoon mboolem buntu kër yi benn bu ne dana fa taxaw waaye day dëxëñ buntu yëpp fas ko ci sa buntu kër bi nga xam ne yooyu ñëpp benn ngeen waaye di lay ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dara tëw ko yàlla bu la dara gàllan ko yàlla na saw fan di dot yàlla na yàlla suñu borom defal fa nu gudd lool te feeñal kéemtaanu fa nu gudd ci yow ndaxte wax na ne magam ju baax de suñu Modou Baye daana wax ne wéré di de maa naqare ak dund waaye toog toogaat fa daan te loolu su ko waxee sëñ Abdou mi nga xam ne mooy way juróom aw da ñeent fukki at te gàttut fan kon nee na mi ngi lay seerale mi ngi lay ñaanal saa boo ko yëgee ak boo ko soo ko gisee ak boo ko gisul waaye te noonu lay ñaanale mboolem dawle sëñ Omar rawatina bi mu fekkee jóori mi nga xam ne mi ngi koy tooñ naan ko xamoo ne fi nga jëm dama la doon tert moo jóori moom seeni mbir moom dama ci xoos ndaxte lu ma ci wax du doy fa tabaarakalla kon jëwriñ suñ bi nee na mi ngi siyaare mooy mag sàmm di ko soññ di rafetlu pas-pasam te di ko ñaanal nag loolu rek mooy tànk rafetlu pas-pasam ba tax mu ñëw fi soññ ko ñaanal njabootam ndaxte ni mu taxawoo kër gi te yamale woo ko ci jëmmi boppam mboolem dawlu sëñ Omar bi koo tudd ba mbaax sa ndongal ñëpp xam nañ kon fa tabaarakalla loolu mooy waral maanaam kàddu macha mbégte mu rëy daal am nañ ko si ñëpp mbégte moo xam ne day ànd ak ay ñaan mbégte mu rëy moo ànd ak ay ñaan ndax sëriñ bi dama ko fee waxoon ne ko waxuma sa digg ak sëñ Abdou waxuma sa digg ak sëñ Omar waaye sa digg ak sëñ kilifa sëñ Abdoulaye sëñ Alassane mi fi njëkk doon xalifa sëñ Omar da ngaa jëfandikoo ci ñoom loo xam ne faj na aajo jaam waaye jukkaam ak melokaan faj na aajo jaam yàlla nag defal ko xaas bu toll ne bi mu defal sëñ Muntaxa mooy sëñ Malick njawul sëñ Malick koo ci ne sëñ Malick rek ay romb nañ génn ñëpp ci ñaanal ko yàlla mu yàgg fi ndax xam na ne njëriñal askan bi
bërki dem yàlla xam ne li ma nekkee ci barab sëñ Omar di ñaanal ci sama bopp moo fa yóbbu ñaanal jawatu sëñ Omar di ko tudd di ko ñaanal di ko tudd di ko ñaanal damaa génn rek mu woo ma téléphone naa la maa soxla ma xam ne kon ñaan bi yàlla waaye Mbacke Sarr mii nag dafa joxe boppam ci sëñ Omar daa doon sëñ Omar ba noppi joxe boppam ci liggéeyal sëñ Omar moo la dama koy wax ne ko yow moom foo ne yaay doon jëw nii ñëpp te loo wax doogu ca kenn du ko dindi xanaa kay yaa yor sax mbaax dañu laa ci xalaat ak nangam ndax yow la ñuy liggéey ndax leer na nag lu defaral sëñ Malick rek moom mooy sa wut kon nag ñu waa fédération bi ñoo ngi koy sant te di ko ñaanal te bëgg nga ñaanalal mu gën fee yàgg ba li mu yéene liggéeyal sëñ Omar ci fédération bi ak way juróom wa yàlla may ko kàttan bu ñu ko defee ñun ñëpp nag maasé nañ wëlbatikuwaat di la ñaanal te di la nag wax ne bàyyi leen seen daw responsabilité lii ngeen nekk sëñ Naar sama gerte daan wax ne heure bu ma neexee laay génn àdduna yow waxaguñ fi dara nga naan bu mu leen wanee gannaaw la di ngeen am mbégte danoo bëgg nga yàgg bu jógee fii dem këram ñun mbégte bi ci lañ koy gis damaa bëgg nga yàgg fi te nga ñaan yàlla nga yàgg fi lool ànd ak wér doon naa la ko wax keroog nga mën na ñëpp yàgg man la ñun ñëpp suñu yàgg mi ngi sa yàgg boo yàggee rek ñu am kaaraam kon nag yàlla nga fi yàgg lool tëwér amiin waxoon naa la jaayante na noonu sëñ Omar ci sa jëmm ji ñun ñëpp am nañ ay sëriñ yu jëbbal waaye yaay sëñ Omar yaay sëñ Omar te bala ngaa xamoon lii ñuy wax mooy dëgg ci yow war a bul këxabati Maam Moussa Thiam gaynde yem romboon ngir ndigal sëñ Omar am nañ fi lu ñu toll am nañ bëgg bu ñu toll ci yow barke Sëriñ Touba kon nag liggéey sëñ Omar bi nga xam ne fédération bee ko naan muy biir réew ak bitim réew mébé bi ñu am ak bëgg-bëgg yi ñu am ñaan ñi ngi ñaan suñu borom ni yàgg ko ànd ak yow ba naal yi nga naalal sëñ Omar nga eggale ko te naalaat yeneen i naal fas nañoo yéene di déglu say ndigal te amuñu xalaat ci li nga bëgg li sëñ Mountakha di wax ne sama kilifa dama koy jox bàyyeeg boppam te bàyyee ko sama bopp ñun noonu lañ toll ci yow sa bëgg rek nag la ñuy déglu lépp loo ne bëgg naa ko amuñu xalaat fas nañ ko yéene wuti ba yàlla di ma ko jox baa mu ma ko ñu ngi sant sëñ Mbaye mii nag nga xam ne moom ci responsable fédération bi la bokk ak Modou mii ndax wax dëgg yàlla fu ñuy dem danaan oto sëñ Omar la moom yooyu daa jaar yi nga xam ko yow bi fii sëñ Omar gën ñoo ñaan ba benn bi ak bëgg gi ak yëg gi ak liñ la bëgg taalibe yi seen i mébét bari na lool waxoon naa la seen i mébét bari na lool ak seen i bëgg-bëgg waaye xëñul ci aajo kon nag ñun am nañ mbégte bi ñu fekkee jotaay bi nag ku ñaaw kii moom woo wax ma ko ca tisbaar sëñ ñaar daan wax naan li gën a jafe moom may sa daraja may sa daraja mooy moom mii moom ne may na daraja am ñu tàkk sama fi mu ne si ñoo mën a bàyyi ko waaye may na daraja am temee na daraja moom naa temee ci daraja am waaye yàlla na ko ñaan yàggal ci yàggal ci jotaay kërim gi mu yàgg dëgg ci ba yàgg lool njaboot gi yokku wér gi yokku wër si nga yokku barke ñoom mën na ko dana ko def amiin waaw Diop suñu Diop ak rasul keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yeewi ko njaay naar magam teeru na ko jox koy hidaaya ngir cofeel